kii di Jérôme Powell nee na déw ma fenn maa lànk maa bañ ba tëdd ca naaj wa fii laay toog ànd ak li nga xamante ni tey moom mooy pression bi nga xamante ni moom la ma Donald Trump di teg ngir ma démissionné fenn laa demul. waaw nee na du ma dékku pression yooyu noonu ngir lan di démissionné du ma ko def. waaw dalal leen ak jàmm donc ñu ngi leen di jaajëfal di leen ziar donc Almokhtar la donc ñu ngeen di am li nga xamante ni moom mooy actualité de la semaine wala actualité actu crypto ci semaine bi incha allah. donc tey nag dinañ laal tuuti ci li nga xamante ni moom mooy li gën a fës wala yi ñu jàpp ne war nañ ci wax comme yu bu mel nii donc buñ ci ñëwee après ñu dem ci graphique yi ñu xool moo tax tey ñu jël suñu téléphone pour won leen incha allah rabbi donc lan moo xew ci semaine bi techniquement wala par rapport aussi ak suñu vidéo yi jiitu ni ñu leen ko waxee woon. voilà comme ni ma ko waxee léegi dañ koy doore ci li nga xamante ni moom mooy Jérôme Powell moom mi nga xamante ni moom moo jiite FED. voilà yor li nga xamante ni moom mooy di yéegal ak a wàcce li nga xamante ni moom mooy intérêt yi. voilà xam ngeen bu baax a baax bu ngeen bàyyee xel suñu vidéo yi ñu ngi ko doon wax ki nga xamante ni moom mooy Donald Trump comme que sawaay ndaa lànk ne du baisse taux yi donc loolu neexul Trump dafa bëgg sawaay wàcce taux yi voilà dafa bëgg mu def baisse des taux waaye sawaay dëgër bopp rek. voilà Trump nag dafa bëgg mu jóge fa mu teg fa koo xamante ni tey waayam la voilà koo xamante ni tey li mu bëgg ci côté boobu dina ko da koy def. voilà waaye ngóor si moom malgré ñi ngi doon wax ñu ngi ko doon ruumandaat ci semaine yi weesu ne boo moy tuut kat dina démissionné waaye moom Jérôme Powell moom yi neen génn na ne démissionné wut. waaw nee na déw ma fenn laa demul. voilà waaye itam li nga xamante ni tey moom nee na li nga xamante ni moom mooy malgré li nga xamante ni moom mooy Donald Trump pression bi mu koy teg ngir mu wàcce ngir mu baissé li nga xamante moom mooy taux d'intérêt yi. waaw nee na ànd ak loolu lépp daal moom day continuer toog foofee nga xamante ni tey fa la nekk démissionné wul daal maanaam démissionné boo ko déggee mooy jekk-jekk bàyyil sa bopp du kenn dàqu la. voilà donc noonu nee na moom Jérôme Powell moom mooy borom verre yi ngeen di jàkkaarloon nee na demul gi bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy journal di Coin. noonu ngeen ko gisee fii aussi moom ak Donald Trump fii lan la Trump di wax xam ne ndax kon dafa mel ne am na waxtaan bu dox seen diggante ñoom ñaar moom ak Donald Trump. mu daal ne Donald Trump kat nee na moom dafa mel ne am na impression voilà ginnaaw bi mu waxtaanee ak moom ba noppi comme si que wax ji xaw na ko dugg tuuti daal. voilà ci lan que ni am na yaakaar que ni kon ki nga xam te ne moom mooy Jérôme Powell moom mi nga xam ne nee na moo lànk moo bañ day toog nee na am na yaakaar ci ne kon Powell dina baisse taux yi ci yeneen séance yi nga xam te ne moom mooy ñëw kon daal. kon mën na am yaakaar ne xëy na donc moom ci li mu jàpp ginnaaw bi mu waxtaan ak moom ba noppi xëy na mën nañu jàpp ne dina baisser taux d'intérêt yooyu noonu. voilà donc ñu ñëwaat ci bi nga xamante ni tey moom mooy ma andil leen stable coin yi waxoon naa leen ko. voilà donc fii bu ngeen xoolee mu nekk li nga xamante ni moom mooy information bu am solo ñu ne les stable coins donc seront de plus en plus donc intégrés au système financier traditionnel. voilà donc parallèlement à une accélération de la tokenisation des actifs du monde réel donc selon Teresa Ho de JP Morgan donc bu ñu sukkandikoo ci société Teresa boobu di Teresa Ho de JP Morgan. donc ñu jàpp ne stable coin yi bu ngeen déggee stable coin mooy monnaie boo xam te ni tey melul comme crypto yi nga xam te ni tey dafa volatile trop day xaw a nuroog suñu monnaie traditionnelle yi maanaam euro comme dollar. voilà comme par exemple USDT USDC nga xam ne day yor benn prix boo xam ne prix bu fixé la. voilà donc ñuy wax ne stable coin kon dañuy mel ne dañuy gën a am présence ci li nga xam te ne moom mooy monde financier bi parce que yéen a ngi dégg ñu ngi ruuma daan wax par exemple euro numérique par exemple. voilà donc kon stable coin yi daal day mel ne ñi ngi gën a gagner place parce que bu yàggul gis ngeen sama vidéo bi jàll li ñu koy waxee la loi Genius Act bi nga xam te ni tey waxoon naa leen ko nga xam ne signé nañ ko. boo xamante ni tey mi ngi concerné li nga xamante ni moom mooy stable coin yooyu nga xamante ni moom laa leen waxoon. voilà donc fii itam ñu ngi ñuy wax ne le nombre d'entreprises yi nga xamante ni tey dañu coté donc yor lu toll ci li nga xamante ni moom mooy minimum gën caa néew yor nañ li nga xamante ni moom mooy 1000 bitcoin donc nee nañ ñoom entreprises yooyu yëpp dañoo explosé maanaam yëg nañ croissance bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy ci 2025 bi donc li ko dalee ci 24 donc ba ci. premier trimestre maanaam ñetti weer yu njëkk yi ci li nga xamante ni moom mooy niñ koy waxeeti ñetti weer yu njëkk yi ci li nga xam moom mooy 2025 kon ñoom yëg nañ
li nga xamante ni moom mooy croissance bu baax a baax a baax. voilà donc ci côté li nga xamante ni moom mooy information yi loolu laa leen ci bëggoon a baaxee. donc kon mi ngi noonu Powell ñi nga xool ba xam ci jours yi di ñëw ndax day démissionné wala déet. voilà aussi moom Powell moom yi même bu fekkee démissionné aussi ndax dina baissé li nga xamante ni moom mooy taux d'intérêt yi nga xamante ni tey moom lañ wax. voilà donc kon bu ko defee dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moom mooy marché bi ñu xool BTC donc fi ñuy wax ak yéen ni ñi ngi ci li nga xamante ni moom mooy 118 000. voilà donc maa ngi leen doon wax aussi ci li nga xamante ni moom mooy ci suñu vidéo bi jàll effectivement que ni bien sûr mën nañu visiter ji zone bii nii. voilà xaar leen ma tracer leen ko pour mu gën a leer. voilà donc zone bi voilà zone bi mooy niveau li nga xam te ne moom mooy niveau clé bi. voilà donc fii moom mooy niveau clé bi. voilà daanaka jege nañ ko par exemple bu ngeen xoolee ñëwoon nañ ba fi nga xamante ni moom mooy par exemple 114 000 et quelques. voilà donc zone bi mi ngi nekk 112 000 111 000 boor boobu noonu te ba léegi weesooguñ ko mais donc bougie bi nga xamante ni moom lañ mujj a gis c'est positif na. par exemple kase na ko mais mèche bougie bi rek la ñu gis ne moom moo kase zone boobu noonu muy li nga xamante ni moom mooy fii. fi nga xamante ni tey bu ngeen xoolee fan yi yëpp BTC baagante diggante bi lay baagante diggante support bi ak résistance bi donc saa yu ñëwee dellu ñëwaat demaat. voilà bu ngeen ñëwee ci 4 heures bi par exemple fi lay gën a leere par exemple bu ngeen ñëwee fii day mel ne fii lay gën a leere donc diggante bi fi la doon baagante mais daf ko kase bi ñu accès fii donc gis nañ ne kase nañ ko bu baax a baax donc mën nañu am possibilité aussi ñëw résister zone bi mais mën nañ fi bañ a ñëw aussi bu ñu xoolee par exemple dernier bougie bi nga xamante ni tey moom lañ am fii ci au niveau di li nga xamante ni moom mooy one day bi. donc loolu nag pour ñu am confirmation bi nañu xaar bougie bi nga xamante ni moom moo nekk en cours fan lay tëjee ji ñu xool ba xam même bu fekkee dina testa jiwaat li nga xamante ni moom mooy dernière résistance muy boori 119 000 et quelques wala 120 000 su ko kasee jëm ko mën nañu demaat gën a continuer dem xooli jiwaat ATH bi muy lan 123 000 et quelques yi su fekkee amuñ possibilité boobu nag xam leen ne comme ni mu doon def fan yi rek lay defaat muy mën na rebondiraat dellu siwaat fii su ko kasewaatee aussi y a une forte probabilité que mu ñëw ci fi ma leen ko waxee woon noonu muy 112 000 111 000 yi. voilà donc mais man ngeen patienter comme bougie bi nekk en cours parce que comme ni ma ko waxee fan lay tëjee parce que même bu ñu xoolee au niveau des indicateurs aussi au niveau du MACD ci suuf da ngeen gis ne ñu ngi ci dans le rouge aussi. voilà mais li positif mooy sur le long terme par exemple bu ñu ñëwee ci one week bi dañuy gis ne ba léegi mi ngi baax. voilà donc c'est bon voilà ñu ngi au-dessus ci li nga xam te ne moom mooy ñu ngi ci kaw moyenne mobile bi MACD bi c'est bon au niveau du support résistance aussi fi ñu nekk ba tey bonul. voilà donc 118 000 et quelques parce que c'est normal souvent ñuy gis genre correction yu mel nii. voilà parce que bi ñu jugee zone bi ba léegi bu ngeen xoolee bu ngeen fàttali ko suñuy vidéo mooy 78 000 et quelques bi ñu ñëwee tester li nga xam te ne moom mooy support bi gis nga xam dañ ko tester rek rebondiraat depuis boobu ba léegi gis ngeen depuis boobu ba léegi bi ñu jógee 78 000 et quelques ba léegi dañu dem ba fi nga xam te ni moom mooy 123 000. beneen bi itam li mu bëgg ngeen bàyyi xel crypto buy yéeg du yéeg noonu rek maanaam par exemple ay bougie vert ba mu jeex déedéet par exemple bu ngeen xoolee même montée bii nii bi ñu jógee fii ba léegi gis nga bi ñu jógee fii ba léegi dañuy ñëw dem 107 000 et quelques rebondiraat ñëwaat testé waat ko gis nga maanaam bougie rouge yi fi jaar gis nga ñëwaat ba fii bi ñu ñëwee ba fi nga xam te ni moom mooy 110 000 et quelques aussi wala 111 000 ñëwaat nañ ba booru fi nga xamante ni moom mooy presque 100 000 yi wala 98 000 yi donc soo ko continuer waat demal ba 123 000 donc c'est la même chose donc saa yu ñu dawalee lu bari dañuy def li nga xamante ni moom mooy correction
correction ni ma koy waxee saa su ne tekkiwul li nga xamante ni moom mooy maanaam marché baissière déedéet. voilà mën nañu def petite correction mais bu ñu xoolee d'une manière générale marché bi mi ngi ci li nga xamante ni moom mooy marché haussier la ñu nekk. voilà donc kon ni ma ko waxee sur le long terme boo gisee 1 week bi ak li nga xamante ni 1 month bi mu li nga xam mooy 1 mois bi macha allah donc ñi ngi ci ñi ngi ci benn montée graduelle boo xamante ni tey bu am solo la. donc bu ñu xoolee ci petit graphique yi donc gis ngeen 15 minutes bi aussi bien sûr c'est normal. voilà donc fii itam gis ngeen ko 4 heures bi aussi ñu ngi ci benn début de montée mais li ma ko waxee niveau clé bi fi mu toll nii comme que testawaat na support ba dellu siwaat fi mu ne niveau clé bi ñuy suivraat nii moom mooy diggante bi. voilà donc 119 000 et quelques 120 000 voilà ñu xool ba xam dinañ ko kase wala déet. voilà suñ ko kase wul rek donc dañuy gisaat la même chose parce que comme ni ma ko waxee bi ngeen xoolee zone bii nii voilà fi la nekk di baagante boobu ba léegi voilà fi la nekk di baagante donc loolu nag indécision la maanaam marché bu leerul bu joxewugul par exemple direction bi nga xamante ne tey fa la jëm souvent yu mel noonu day jafe trop ci traders yi pour ñu trader ko wala kon boog bu ñuy trader dañuy ñu bañ a foog la ñu trader diggante résistance boobu ak support boobu noonu. voilà mooy en tant que ñi nga xam te ne ñoom ñooy investisseurs yi ñoom mën nañu continuer di appliquer seen DCA wala di jënd seen crypto yi nga xam te ne moom lañ bëgg a jënd voilà pour préparer beneen phase bi nga xam te ne moom moo ci topp. voilà loolu moo aju woon ci Bitcoin. Mën nañu xool Ethereum aussi macha allah moom bu ngeen seetloo maanaam moom aussi maa ngi leen doon wax naan leen baal leen maa ngi leen doon wax naan leen mën na dem fi nga xamante ni moom mooy les $4000 ci biir semaine bi. voilà donc jege na ko lool mi ngi demoon ba 3856 laataa ñuy defaat correction mais gis ngeen reprendre nañ donc bu ñu continuer aussi pour ñu toucher niveau boobu ma leen doon wax donc lu simple lay doon du nekk lu jafe pour ñu demaat li nga xamante ni gis ngeen ko donc c'est une probabilité ba léegi ñu toucher li nga xamante ni moom mooy ATH pourquoi pas aussi ñu kase ko dem jàll ci leneen. voilà mais ni ma ko waxee donc ñi ngi woon ci correction bi ñu demee ba 3856 donc ñëw ci correction laa ñi ngi nii reprendre nañ donc gis nga ci 24 heures yi tey jii gis nga def nañ li nga xamante ni moom mooy plus de 3% 3,12%. voilà donc Solana aussi moom it fan yi yëpp gis ngeen ko voilà noonu la meloon aussi moom it dem na fi ba li nga xamante ni moom mooy $206,31. voilà moom it gis nga ni ma ko waxee boo xoolee marché bi d'une manière générale yëpp nekkoon ci correction ñëwaatoon na ba li nga xamante ni moom mooy $176. voilà laa mi ngi nii di reprendre aussi. voilà moom it mën nañu xool sur le long terme un peu voilà gis ngeen. voilà ba tey donc positif na maanaam donc yi ma leen wan nii yëpp da ngeen gis ne kon marché bi donc semaines yi di ñëw mois yi di ñëw donc mën nañu am montée yoo xamante ni te kon day luy wéy lay doon. voilà parce que ce n'est que le début. voilà donc techniquement c'est bon mën nañu amaat marché bi maanaam prix yu gën a sori yi par exemple bu ngeen xoolee Solana bu ngeen xoolee BTC bu ngeen xoolee Ethereum. voilà donc surtout par exemple Solana bi nga xam te moom lañ tim donc da ngeen gis ne donc mën na gën a sori bu baax a baax incha allah ci li nga xam te ni moom mooy ci monte bi pourquoi pas mu dem seetiwaat fi nga xam te ni fa la mujjoon muy 296 wala $300 yi ngir mën a gën a wéy. voilà donc aussi gis nga bu ñu xoolee ci 1 mois bi gis nga sur le long terme da ngay gis ne ba tey baax na. voilà donc kon ñu ngi ci ay correction voilà ñu ngi ci correction yi nag ni ma ko waxee souvent influence bi day bàyyi ko ci li nga xam te ne moom mooy BTC. voilà su fekkee nekk na en forme donc ñi seen correction mën na bañ a metti. voilà mais li metti ci marché bu ngeen seetlu bu baax a baax BTC correction dese na metti lool mais bu ngeen suivre bu baax par exemple lu mel ne même ay XRP ay PP par exemple XRP correction bi metti la def. voilà parce que mi ngi jógee gis ngeen ko nii voilà dem na jógee li nga xam te ne moom mooy 3,66 si nga wàccoon na ba fi nga xam te ni moom mooy presque $3. voilà donc correction yu méttee métti xalangu métti la nga xamante ni moom lañ def. voilà te boo xoolee par exemple ci le court terme baaxul boo xoolee 4 heures ni ñi ngi ci par exemple bu ñu xoolee moyenne mobile ñi ngi ci suufam. voilà donc nga xam ne tey mi ngi wane aussi benn correction wala marché baissière sur le court terme boo xamante ni tey ci lañ nekk ñu xool ci one day bi voilà one day bi ba tey traversé wuñ ko ba tey lu positif la aussi. voilà loolu nekk lu positif la. bu ngeen xoolee aussi ci one week bi moom it macha allah pas mal
voilà donc boo xoolee daal ni ma ko waxee sànq kon da ngay gis ne sur le long terme ñi ngi am ay configuration yu baax voilà donc sur le court terme donc kon correction yi nii li ngeen ci mën a dégg mooy lan mën ngeen ci profité ngeen renforcer bu baax a baax seen ay position bañ a rek tiit paniqué di jaay ci moment yu mel nii voilà parce que su fekkee bëgg ngeen jaay ni ki bëggee jaay day jaay par exemple bi nga xamante ni marché bi mi ngi doon yéeg bu baax a baax voilà ku bëgg a jaay mën nga jaay foofu wala nga patienter sinon bu fekkee mënoo renforcer da ngay continuer nga garder say position bañ a paniquer wala boo mañee sax bañ a xool say crypto moom mooy gën voilà donc comme ni ki noonu aussi mën nañu xool follow kii voilà gis ngeen ko ni voilà donc c'est la même chose bu ngeen xoolee donc yooyu ma yëpp sur le long terme donc da ngay gis ne ce n'est que le début di monter voilà donc ce n'est que le début du commencement voilà donc moom it mi ngi jóge woon li nga xam te ne moom mooy 0,00015 15802 donc wàccoon na aussi ba fi nga xam te ne moom mooy 12 et quelques voilà donc ngeen baal ma zéro yi day xaw a bari voilà donc kon loolu lañ ci mën a jàpp donc sur le long terme mën nañu xaar voilà ni ma ko waxee semaines yi ak mois yi di ñëw mën nañu gis marché bi gën a sori incha allah rabbi niveau yi nga xam te ne tey fi la nekk kon mën ngeen ci profité bu baax a baax voilà bu ngeen xoolee fan yëpp nag ñi ngi woon ci correction yi gënoon na métti voilà mais là ñi ngi commencé reprendre gis ngeen marché bi donc mi ngi ci vert voilà donc mi ngi ci li nga xam xoole suy tey rek def na li nga xam te ne moom mooy plus de 10% voilà ci 24 heures yi voilà donc mii ne yëpp nekk yu positif gis nga moo xoolee même configuration yi ngay am mais ni ma leen ko waxee da ngeen di surveiller waale li nga xam te ne moom mooy BTC bu baax a baax parce que day influencer maanaam bu la fekk mu positif wala mu négatif day influencer marché bi yëpp voilà donc kon loolu moom ma nekkoon vidéo bi du ma gën a tirer longueur bi voilà defe naa information yi jariñ na leen bu baax a baax donc ñu leen wax ngeen like vidéo bi ngeen partager ko aussi mais man ngeen def ay commentaires donc activer leen li nga xam te ni moom mooy cloche de notification bi pour que saa yu ñu publier vidéo ngeen am ko ci li nga xam te ni moom mooy ca daar bi ci tàng-tàng bi pour mën ko xool incha allah pour mën a xam dernière information yi nga xam te moom mujj a génn donc di leen wax ne aussi pour ñi nga xam ne bëgg nañu former wu ci domaine bi aussi am nañ formation boo xam ne 100% wolof la man ngeen ko jàng donc gis ci seen bopp incha allah donc foofa it aussi fa la ñuy gën a activer donc saa su ne ñi ngi ci groupe WhatsApp bi di wax ak yéen moo xam signaux yi moo xam aussi li nga xam te ne moom mooy orientation yi ak accompagnement bi donc foofu lay gën a kii donc bu leen hésiter ci contacter ñu ngir mën a def formation yooyu noonu incha allah parce que domaine la boo xam te ne bu am solo la xam-xam la aussi boo xam te ne da ngeen ko war a xam dina leen dimbali foofu la àdduna bi toll fa la jëm gis ngeen ni ma leen ko waxee sànq ci début bi ak li nga xam te ne moom mooy lu aji ci wàllu stable coin yi donc kon monde mi ngi nekk di changé waat di jëm ci beneen tournure donc yow nag sa jëm bopp da nga war a mise à jour si bopp xam exactement fan la loolu jëm aussi pour nga mën ko maîtriser voilà parce que ñu ngi wax ay monnaie numérique stable coin donc bari na ñoo xam ne boo waxee stable coin dañ naan luy loolu voilà donc yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne kon bu ci les grandes puissances tey di ci wax maanaam réew yi gën a mag ci àdduna bi fu mel ne Amérique wala président Amérique même donc loolu lu mat a bàyyi xel la aussi donc bañ a rek toog fi nga toog bañ a di tardé voilà ni ko noonu itam ngeen xam ne dañuy wax aussi ci li nga xam te ne moom mooy wàllum action voilà donc startup bi voilà donc loolu itam bu leen yitteelee bu leen hésiter benn yoon ci contacter ñu ngir xam naka ngeen di mën a investir ci entreprise yooyu naka ngeen ci nekkee actionnaire voilà donc fan yi aussi seetlu ngeen baax ubbi nañ suñu compte TikTok donc di fa jàllale lu aju ci wàllu boobu noonu donc dañ fay wax aussi ci wàllum crypto-monnaie donc dañu ñëwagu ci deuxième phase bi mais bu ngeen xoolee suñu vidéo yi ñu def yëpp fan yi ñu ngi koy def ci li nga xam te ni moom mooy donc wàllum action yi donc gën leen ñu may doole aussi foofu pour que communauté bi gën a yaatu pour que aussi njariñ li gën a yaatu parce que néew na trop aussi ñuy dégg ñuy wax ci lu mel noonu voilà mais itam dafa nekk loo xam te ni dañ ko war a xam war ci jariñu voilà donc loolu itam yow mi koy partager yow mi koy yaatal aussi yaa ngi participer yaa ngi dugal sa loxo ci njariñ loolu ngir mu gën a yaatu kon ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous incha allah samedi ak jàmm ci seen acti crypto jaa ngeen jëf